fen naan dafa ma topp nit ñi woo ma naan man mii lañ doon woo naan ma bul dem booy dem demal ci nit mais kooku dof la bu fa dem moom mooy dóor ak sénégalais man sénégalais yi kan moo ma bañ kan mooy wax ci man lu ñaaw man mu baax mi man mi nga xamante ni ma yaatoo ah ñëpp bëgg ma may kaf di ree TikTok rarement sax ngay gis nit ku ma ci saaga wala wax lu ñaaw te bu commencé am rek jamono ji yow yaa koy indi yow mii parce que tey guuxaluma la ko de mais dama yeewu dañ ma ko wax rek ma ne kii dama koy laay fa léegi-léegi gars yi xool leen ma dama doon billaay wallaay wal kitaab bi mi ngi nii laalu ma ko sax mi ngi nii dama doon ndékki waaye tey yow laay ndékkee yow Bijou Ngoné tuddoo Bijou na ko ñëpp xam ñu ngi tudd Ngoné Jabaay kiñ ko tuddee ak papay Pape Diouf ñoo bokkul ndey ak baay da koy nëbb Sénégalais yépp tey nga mën a invité Pape Diouf yow xanaa xamoo yow Sidi sax leen yàkkamte fu mu toll nii ñoom bu ñu seen dañu may gis may wax ci yow lu ñaaw bi suñu émission jeexee façon site bu ne woon na ma pour ma wax ci yow mais du ma may kenn fu mu la xasee. parce que dama la wallaahi wal kitaabi dama la wax ne la da ngay def ndànk dama la wax ne la defal ndànk invité nga ma dinaa ñëw su doon yeneen waykat yi nga invité kon du demee nii te yow da ngay liggéeyandoo ak Wally parce que ñëpp xam nañ ne Faramareen nga nekk loolu kese laa la wax de nga ne ma man faalewu ma ndayam faalewu ma leen yéen ñëpp su dee waxoo ma lii Bijou yàlla na sama yaay jiitu safara ak ni ma ko bëggee faalewu ma ndayam faalewu ma leen yéen waykat yi man du ma déglu musique Sénégal man Bijou Ngoné su ma dégloo Midaali laay déglu à part Midaali ñag yi rek laay déglu su dee waxoo ma lii Bijou bu dee waxoo ma lii Bijou bu fekkente ne da nga ko nar a weddi man ak yow yàlla nañu yàlla atte ci àdduna fii yàlla nañu yàlla atte billaahi wallaahi wal kitaabi bu dee waxoo ma lii yàlla naa torox te keroog bi émission bi tàngee da nga doon ragal ma wax lii yëpp waxal dëgg man boo ma xeexee ban njëriñ la amal man dama am ñi yaakaar ci man sama yaay dafa yaakaar ci man samay mbokk yaakaar ci man li ngay def nii pour ma dellu ginnaaw ban njëriñ la amal man maa ngi fii France fii sama kër la maag sama jabar kese dëkk non du ma la wane puusal na leen man tey su ma ñàkkoon dara su ma neexee ñëw fii toog mais ñëwuma damay musique gis nga musique bii ma nekk ci laay nekk ba yàlla dimbali ma may li may may li ma ci doon ragal rek mooy def ci benn sénégalais dara wala ma toog ci plateau wax ci benn woykat lu ñaaw wala ma toog wax gis nga am na yoo xam ne boo ma ko waxee dinaa la wax loo xamante ni dinañ la TikTok 50 ans du dañ ci kanamu bas parce que li ma may déglu yow ku lay woon naa la invité ma dimbali ma kooku xanaa kon boo ko invité moom moo la fay sax jiitu émission ba benn yaa ma fa jiitu ñaar bi ma ñëwee yow dangaa tàmm taat nga mën wax kon man na laa ñëwee ci yow naan la invité ma man damaa soxla nga invité ma man lu may sax def ci télé yi man ma bëgg génne album bu ne fattata rek album bu neex génne ko te ko ci kanamu sénégalais yi ñëpp kontaan lan laay doyee sa genre gi yow fan nga mën a yóbbu abu ci bala woo na ma baalu ma man naa la baal yow mën nga tooñ ma ba sama xolu yaay samay xolu doom samay xolu képp ku ma xam sa xol tàng na yow dinaa la wax ne la baal ma kay bu dee am yaa ma naan baal yow yaa ma fekk ma taxaw nga woo ma ñëw jéggi télé bi ñu taxaw nga ne ma yow da nga comprendre woon mais nanga ma lii la am ci benn grand bu naa fekk boo xam ne moom woo na sama benn xarit naan ko non abu ci balo jour bu bii dafa waroon neexal Bijou xaw a yërëmtalu pour sénégalais yi bëgg ko gis nga mooy li ñu def ci xelu waykat yi man loolu ngeen def ci xelu waykat yi amul kenn ku ma mën a conseiller ba def ko sama xel mii ay boo toogee ci plateau bi del yërëmtalu del wax lu dul dëgg xoolal fen yooyu ak yow li gars yi di wax ci way naan est-ce que baax na wala baaxul yow boo ci nekkee dee ci def lu baax mais boo toogee ci plateau yi bu ñu la laajee lii da ngay kii maanaam foo lañ lay jàngal ay fen man du ma fen bu dee da ngaa bëgg ko foo demal nga ànd ak woykat bu foo yaa xam ku la neex nga wuti keneen nga teg ko ci plateau di ko xas mu lay neexal man du ma neexal kenn ku yàlla bind du ma tooñ kenn ku yàlla bind te du ma toroxal benn mbindeef bu yàlla bind man sama lépp ci yoon laa koy teg su ma amee baax na su ma amul baax na li jara ñaan ci àdduna mooy mujj bu rafet te alhamdulilah maa ngi nii sama kër fi ñu dëkk fan la yow Bordeaux ci fan 11 lan sant Mourigny laa nekk côté cité du vin di sangu ku ma xool fan yi xam na ni sangu naa ba seet wecc te maa ngi nii di jëlaat vol ñibbi Sénégal ni ma ñëpp xaar maa ngi ñëw yàggatul dara xaar leen ma tuuti ma ñëw ñu dugg studio def ay affaire yi neex génne ko waaye toog ci télé plateau yow et puis nga yàqal sax sa bopp yow lii day tax koo bëgg invité du ñëw fu mu toll nag seetlu leen ko bu baax a baax nag képp ku mu mën a xaritool ci àdduna pour mu wax ci man lu ñaaw dina ko bëri mais du bii
keroog Abba wax na sax yow suñu waxtaan maag yow yaa ci dugal sax waali te bi nga ciy dugal waali billahi wallahi wal kitaabi dama la wax ne la da ngay def ndànk dama la wax ne la defal ndànk invité nga ma dinaa ñëw su doon yeneen waykat yi nga invité kon du demee nii te yow da ngay liggéeyandoo ak waali parce que ñëpp xam nañ ne Faramareen nga nekk loolu kese laa la wax de nga ne ma man faalewu ma ndayam faalewu ma leen yéen ñëpp su dee waxoo ma lii Bijou yàlla na sama yaay jiitu safara ak ni ma ko bëggee faalewu ma ndayam faalewu ma leen yéen waykat yi man du ma déglu musique Sénégal man Bijou Ngoné su ma dégloo Midali laay déglu à part Midali ñag yi rek laay déglu su dee waxoo ma lii Bijou bu dee waxoo ma lii Bijou bu fekkente ne da nga ko nar a weddi man ak yow yàlla nañu yàlla atte ci àdduna fii yàlla nañu yàlla atte billaahi wallaahi wal kitaabi bu dee waxoo ma lii yàlla naa torox te keroog bi émission bi tàngee da nga doon ragal ma wax lii yëpp waxal dëgg man boo ma xeexee ban njëriñ la amal man dama ñi yaakaar ci man sama yaay dafa yaakaar ci man samay mbokk yaakaar ci man li ngay def nii pour ma dellu ginnaaw ban njëriñ la amal man maa ngi fii France fii sama kër la maa ngi sama jabar kese dëkk non du ma la wane puusal ne leen man tey su ma ñàkkoon dara su ma neexee ñëw fii toog mais ñëwuma damay musique gis nga musique bii ma nekk ci laay nekk ba yàlla dimbali ma may li may li ma ci doon ragal rek mooy def ci benn sénégalais dara wala ma toog ci plateau wax ci benn woykat lu ñaaw wala ma toog wax ci yow lu ñaaw mais dañ ma yee dama doon nelaw mu yee ma ne ma exemple quoi kii nee na nangam ak nangam ma ne ko noonu xaar ma xool jarul wax bi ma xoolee dégg Pape Sidi la laaj nga naan ko Abou Thioubalo bi ma koy invité sénégalais yi woo nañ ma yow yaa mën a fen man mii la sénégalais yi doon woo naan ma bul dem parce que amul personnalité dafa réew xamul nu muy waxee billaahi man mii la ngeen wax loolu ma wala ne la Bijou ak nu mu mënti demee xas nga ba invité ma te neen man nitu parole laa man Sénégal gars yi xam nañ ma dinaa ñëw mais bu may ñëw ci émission bi Bijou jàppal ni papa yi jaamur nga invité am naa doom ku fay da ngeen mën a tooñ te bëgg leen ku leen tooñ Pape Sidi bon Abou Thioubalo moom ma woo ne ma yow da ngeen di invité waykat yi bu dee loolu am na nee naa la bu fekkente ni maa la woo ne la da ngeen di invité da ngay invité waaye doo ma invité Bijou yàlla naa gën a torox ci lépp lu yàlla bind kon yàlla na sama ndey bi ma jur yàlla na suma bàyyi jiitu safara kon xam ngeen ni man na wax dëgg laay wax kaamil laa teg billaay mi ngi nii billaahi wallaahi wal kitaabi Bijou moom ma woo pour invité ma man damay woo nit pour mu invité ma man invitation ban njëriñ la ma amal su ma fa toogee yéen seen intérêt la ndax sénégalais dañuy bëgg a dégg samay nouvelle dañuy bëgg xam ci man dugal sama TikTok nga xool 156 000 abonnés laa am su may live dañ may seetaan maa ngi nii actuellement 500 personnes may seetaan 5000 ñoo may seetaan heure bu ma defee live dama koy def ba mu jeex tàkk duma ci saaga duma ci def nii nit nii yow laa ko mës a def ci àdduna kenn laa ko mës a def muy Balla Gaye mooy bu ko Eumeu Sène di daan sénégalais yi di ko weddi ma teg ko samay baaraam ne leen Balla Gaye mi mbër la heure moo defee ni Balla Gaye feeñ ma dalal ay fansam yëpp ñu dal mais yow yaay deuxième bi mais kaay nag ma xamal la li ma wax ci Pape Sidi moom moo metti te dama xam ne da ngay fen comme da ngay fen nag na ko sénégalais yëpp xam musuma laa woo ne la invité ma te toogu moon aw moon intention pour toog ci télé di la xas yaa ngi dégg yow yaa ma topp di ma bu ma wax ba géej ma wax loolu ndaw te li nga ma wax ak li ma wax benn la dama la wax ne la yàlla mooy dogal Bijou yàlla mooy dogal lii weex ba mu yàgg mu jékki-jékki ñuul yàlla koy dogal mais bu ma ne yàllaay dogal rek war nga ma wax ne maa wax nga dëgg de kon na ko sénégalais yi yëpp jàppale mais nga nekk fanaa moom mais da nga fuy sa style dafa naze yow loolu ñeme nga ko wax beneen woykat bu dul man keneen koo ko fa xool mu saaga la mais man ak sama dal ak sama teey